5M TV Sénégal. mbokk yi siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm lu doy waar loolu lañuy gisati ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax mi nga xam ne mënuñu teewoon ci koso bi moom ak Cheikh Omar Diagne ci ginnaaw bi nga xamee ne rek moom mii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax yëkkati woon na ay kàddu jëmee ko ci ki nga xam ne rek moo di Imam Ndao mi nga xam ne moo génn àdduna bi yàggul dara moom nag dañ koo téewoon ci koso bi moom nag ginnaaw bi nga xamee ne rek téye nañ ko fa la yàgg lool moom mii nag di Abdou Karim Gueye Xrum Xax instant bi nag daane tawat ji metti lool ca koso ba instant bi sax ñenn si ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi ñi ngi wax ne rek dañ ko war a génne faji ko loolu mooy yoon parce que nag li nga xam ne daal moo daloon ki nga xam ne rek moo di François Mancabou mi nga xam ne rek dafa génn àdduna ci koso ba loolu nag bëggul mu dal ki nga xam ne rek moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax mi nga xam ne instant bi nag dafa tawat dañ koy faji ko ci hôpital bi voilà kon mbokki jox la ndig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné partager vidéo jaa ngeen jëf ci topp gi ak safo ak nama gi jaa ngeen jëf 5M TV Sénégal.